ndigal lu jub te set te leer lii lay digle day boroomi leer Mansour waxtu si mi réer la daan jaamu yàlla jëm fajar bismillahirrahimi maa ngi door di marsiyaal sadri sudur di wax lu mel ni libidoor lii ci wolof laa ko defar alxaaji Muhammadul Mansour si maari Maodo ko noon soora muñal te bul diw talal di jal te ku tewat aajo fajal Mansour te bul jàpp mer alxaaji Mansour si maari alxaaji Muhammadul Mansour si maari Maodo ko noon soora muñal te bul diw talal di jal te ku tawat aajo fajal Mansour te bul jàpp mer ay Mamadul Mansour ndigal lu jub te set te leer lii lay digle day boroomi leer Mansour waxtu si mi réer la daan jaamu yàlla jëm fajar ñu baax ñépp am nanu tiis ngir li nu yanu dafa diis bisa ñoon doo fi ni diis waaye dogal ba daa dëgër alxaaji Muhammadul Mansour si Maalik alaaji Maalik moo du jur di sa ndijaay moo la yar moo la xamal yoonu si kër si man nga door a samp kër zurnaaka yaa Mansour yaa sanadi yaa bëjëte diini yaa mawal masakini fa tabarakallahu wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa Ghaybu TV ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax di leen wax yéen ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di jiital si nuyoo bi kilifa kër gi te mooy Mawlaaya Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh di ko ñaanal yàlla lii mu sumb te bëgg ci ndam yàlla na ko ci yàlla defal ndam bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñi nga xamante ni ñooy topp jotaay yi fi am yëpp fa tabarakallahu di ñaan yàlla na yàlla defal tawfiix feebar bi nekk ci réew mi yàlla na ko yàlla dindi ci barke Mawlaaya Cheikh Alxaaji Muhammadul Mansour si Malik radiyallahu taala anhu jotaay bi passé ñu ngi doon waxtaane ku baax muy doomu maam Roqee Njaay ja fa tabarakallahu di Sëriñ Babacar Si tey nag ñu ngi waxtaane rakam ja nga xamante ni moom mooy Mawlaaya Cheikh Alxaaji Mansour si Malik di bàyyu Sëriñ Babacar Si Mansour alaaji Mansour si Malik comme la ma waxoon bi passé rek ci ña ko jur alxuraan day wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatahu bi izni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju illaa nakida waxoon naa la ne la Sëriñ Babacar Si ne la maam Roqee Njaay moo ko jur ne la waxal la ci tur bi ne la Roqee mooy escalier bi nit ki di jaar pour dem Roqee Roqee escalier la boo xamante ni ña fay jaar dañuy dem fu ñu jëm ca Malik lañ jëm kon Roqee yaa ngi noonu waaye tey ñu ngi jël yaayu alaaji Mansour tur bi boo ko jëlee da ngay am safiyatu ngay am loolu la arab di tuddee tafaul boo gisoon arab ya dañ daan tuddee seen doom yi dañ leen daan tuddee ay tur yoo xamante ni dañuy bëgg ñu jàmbaar ay murrata ay kilaab yu mel noonu léeg-léeg tur day wuyu borom safiya yaayam safiya la tudd safiya mooy loo xamante ni dañ ko segg ba mu sell loo xamante ni danga ko segg boo ko seggit ba day sell kon nag seggit ba moom mooy alaaji Mansour mooy alaaji Mansour yaayam safiya la tudd yaayam def na lu bari def na ay sacrifice pour jur doom ju baax da daan ay doom yu jigéen la daan am waaye benn jour dafa toog ba mu yàgg mu ñëw ci maam Cheikh Seydil Hadji Malick ne ko ñaanal ma man ma am doom ju góor ñu toog ba mu yàgg mu ñëwaat waxaat ko alaaji Malick dajale mag mi ne leen safiya de moom lii mu may wax ñor na ko wax leen lim ko wax alaaji Malick jox mag ñi ku ne mu jox la dog maam safiya jël ñetti yëkk jox ko maam Cheikh Seydil Hadji Malick ñetti yëkk yooyu moo jur alaaji Mansour moo jur Mawlaaya Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh moo jur Mouhamadul Habib alaaji Mansour ngëneelam dama ci jël benn exemple am na ku baax ku mu yar ñu ngi koy wax Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum doomu Sëriñ Babacar Sy maam Cheikh dafa toog ba mu yàgg
mu mel ni ku jaaxle jël bopp bi teg ci loxo bi mu mel ni Alaaji Mansour da ko fekk ne ko Cheikh lan la mu ne ko papa dama jaaxle mu ne ko lu la jaaxal mu ne ko fama baalu zi ghadabin alayka hasudi isma utita bi mansabin mahmudi mu ne ko papa lu ma jaaxal mooy fama baalu zi ghadabin mooy papa koo xamante ni xolam dafa bon ci yow di la soxoree di la wax ju ñaaw te buñ duggee ci olofal bi di nga xam la ko papa alxaaji Kebe wax ci Mansour jikko ju rafet ji ndax da daan dégg ko ay wax ju ñaaw moo waral tey mu ràngoo lii mu ràngoo papa alxaaji Kebe Serigne Cheikh ne ko fama baalu zi ghadabin alayka hasudi isma utida bi mansabin mahmudi yow papa alxaaji Mansour isma utida bi mansabin mahmudi am nga ay daraja sa jëbi su jot na ci masjidul haram masjidul quds kon loolu am nga matière boo xamante ni am nga daraja boo xamante ni ñëpp ko bëggoon kon léegi lu la gaa yi di soxlee lan la benn shérif bu ñuy wax Shérif Hassan daraja bii Serigne Mbaye Mansour toogee moom toogee woon na ko Serigne Babacar Sy Mansour mooy xalifa rasulullah Hassan moomu doonoon na xalifa yonent yàlla Muhammad day dem ba mu yàgg mu ne muy wër ci këru diine yi bi muy ñëwee nag ba Tiwaawan dafa jox Alaaji Mansour loxo ni ko Mansour mu ne ko araftul wara sharqan wa gharban wala ara que misli fatal Mansouri fii saa'iril wara ne ko jayu ma la de waaye këru diine yëpp wër naa ko waaye fatan ku mel ni yow fatan baatu fata ku mel ni yow ci mbaax ku mel ni yow ci jikko ju rafet man gisuma ko ñu laaj rakki ji Mawlaay Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh Pape Serigne Maodo Sy dem ni ko man de papa dama lay laaj ci mbiru Alaaji Mansour mu ne ko ñun ñi Maodo jur lam rawee ñëpp xaw ma ko waaye daal lenn moom xam naa ni moom moo ci raw ñëpp mooy cofeel ak fonkeel gi mu am ci baay maam Cheikh Seydi El Hadji Malick kenn fonk ko ci mu mel ni Serigne Maodo dañu ko papa bindal mu ne ko maa in raaytu fat mu ne ko aqsamtu bi tuuri wal bayti maamuuri maa in raaytu fatan ka Mansuuri ne ko giñ naa ci néegu yàlla bi nga xamante ni ñëpp moom la ñuy wër maa in raaytu fatan ka Mansuuri gisuma ku mel ne Alaaji Mansour ku bëggoon turandoom la Cheikh Seydina Muhammad da daan toog ba mu yàgg yonent yàlla Muhammad ñëw ne ko Mansour gën nga maa way de noonu mu tëddee noonu lay jëlee pilim bi di way naan ko yaa fatixal axlaaqi min kullil wujudi waxat xufit maa dabba shay'un fi lbasitati wala fi sama wa ma xasan illa bi fadlika yaa fatal adnaani minum man nuxil Alaaji Mansour bind na yaa bu doy waar lu mu wax ci wa yaa bi wasaara asibu naxli shayfan bi kaffi enti ala ahmadu wasaara asibu naxli bind na yaa boo xamante ni mu ngi ko bind ci lëndi yor altine di wax ak njol màkk naan ko wasaara asibu naxli sayfan bi kaffihi la daa uxudin tamxul xudaata tawaaxiya wasaara asibu naxli shayfan bi kaffihi Alaaji Mansour nee na ko yow yoon ci yàlla Muhammad sa ngëneel yàgg naa xeetali jaam wasaara mujj na asibu naxli cëggu tàndarma sayfan di jaasi bi kaffihi ci sa loxo yow yoon ci yàlla Muhammad la daa uxudin tamxul xudaata tawaaxiya xare Uhud dañuy dem ba mu yàgg benn saxaaba amul lu mu xeexee yor yat yonent yàlla Muhammad yat bi la këf rek delloo ko muy jaasi Alaaji Mansour ne ko yàgg ngaa xeetali nit waaye yow yonent yàlla Muhammad xeetali ñu fa adnaa nuutil musaa lam tuhibbi waaye ñu ne ko waaye yow loolu munta nekk waaye Alaaji Mansour mais nekk koy weddi muy wax nga ne yonent yàlla Muhammad ne fa adnaa jikko bi nga xamante ni moo gën a suufe moo gën a ndawee ci jikko yonent yàlla Muhammad lam tuhibbi kenn mënu koo peeg xariqat quxin yatagisul xawaamiya poète wala fannaan yi nga xamante ni ñoo dàq bind buñ doon bind ngëneel bi nga xamante ni moo nekk ci rasulullah duñ ko matale ayaa man xamanna kaabatal qalbi innani ay waay mu ngi woo njool màkk ayaa man xamanna tur la ci tur njool màkk yi ayaa man xamanna kaabatal qalbi innani ay waay yow mi nga xamante ne yow yaay samay kaaba xol innani naka man Alaaji Mansour saqimun wala yaxfa alayka balaaqiya ay waay damaa feebar te boo ma gisee rek xam ne damaa feebar anaxtu jimaal ashawqi ay waay anaxtu maa ngi yësal jimaal ashawqi gileemu cofeel indaka abtaqi indaka ci yow rasulullahi abtaqi may sàkku bi fadlika ma yanqul hawa wal mas
masaawiya bi fadlika ci sa ngëneel yow rasulullahi maa yamxul hawa wal masaawiya lu effacé samay bàkkaar samay problème bu bànneexu bakkan loolu laa wuti wa ahsantu dhanni fika ya badr ba'dama waaye boo ñaanee nit da ngay wóolu ne ñaan nga nangu na Alaaji Mansour ne ko waa ahsantu rafetal naa zanni sama njortu indaka ci yow rasulullahi asatu inni artaji nayla haadiya waaye def naa ay bàkkaar asatu ñaawal naa waaye dem naa ba ci biir nag ba ma ñëwee ba xam ne yow sa nga neen yonent yàlla Muhammad fa haashaaka an yulqaa bi baabika waaqifun ay waay fa haashaaka jomb na an yulfaa ñuy fekk bi baabika sa buntu bi yow yonent yàlla Muhammad waaqifun ku fa taxaw bi mustajirul kayfa yanhal mahaadiya sa buntu bii nga xamante ni mooy buntu bi nga xamante ni ñëpp fi la ñuy yalwaane man Alaaji Mansour maa ngi yalwaan ay waay yonent yàlla Muhammad dimbali ma wa bahruka taamin la tukaddiru dila ay waay Allah nga ne wa bahruka taamin la tukaddiru dila wa bahruka taamin sa géej gu tedd gi taamin aji yëkkatiku la laa tukaddiru dila bi shaati man jaa asbaha raadiya bi saatihi man jaa asbaha raadiya sa géej gi mooy géej goo xamante ni ku tilim bu ñëwee day sang ba seen wecc wa zurna Quba ba'da al-baqi'i wa kullu ma barakallahu tan ci kër kilifa yi diine yu baax yi suñu kër Maam Cheikh Bamba radiyallahu anhu duñ ko bàyyi ndax wax na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu maam Cheikh Saad Bou radiyallahu anhu wax na ci Yonent bi képp koo xamante ne nii jël nga sa xalima tagg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek bëgg nañu jël sa xasida yooyu nga def ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis ñu toog fii waxtaane ko kon kër gi këru diine la kër Yonent Yàlla Muhammad la kon ñoo ngi ñaan ñëpp incha allah ñu abonné ci di ko siiw incha allah yàlla defal ñu tawfiq yàlla defal ñu jàmm wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh